أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret Wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi bàyyi xel suñuy jotaay ak fun mën a nekk ci àdduna bi mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo lool muy secret bayre jigéen ñu di ko wax xumrul xaysi xumrul xaysi boo demee ci téere bi ni wax soxaraawul jaahiliya indi na ci yu bare ci ay histoire am te ñëpp xam na ne bu dee ci fànn googu moom suñ borom maye na ko ci lool moo tax tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne bayre jigéen la moom képp koo xam ne bëgg nga bayre jigéen incha allah rabbi boo teewlee secret bi bu baax te def ko xawma lan ngay ñàkk de waaye dootul nekk lool moom di nga ko am ba mu kiimaane lii ma maa ko wax te nekkut tamit loo xam ne lu jafe def la nag lu neex def la bala ñuy gën a sori ci secret bi rek ñu def ab fàttali di la wax yow mi soog a ñëw tey topp suñuy jotaay boo abonné gut ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné te sama vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboole vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la ndax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi mooy 77 684 28 28 incha allah rabbi boo ñu contacter rek dees na la defal li si xar gu leen nañ mbokk yi yittewoo garabi kattan yi tamit disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen foo waaye mën a nekk boo ñu contacter rek incha allah da nga ci jot ci lu gaaw. ba tey mbokk yi ñu defa fàttali bu gàtt rek ci njëriñ yi nga xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko ndax day garab gu bari njëriñ mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokk kattan bu baax garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax garab la tamit goo xam ne dafay dundal wala xanjaan ak yeneen njëriñ yu bari yoo xam ne garab gi lamboo na ku ko yittewoo mën nga ñu contacter incha allah foo man di nekk di nga ci jot ci lu gaaw. mbokk yi secret bi ñu leen indil tey mooy tur wi ñuy wax xumrul xaysi bu fekkee da nga ko bëgg a jëfandikoo boo ko mënee na nga njëkk a bind lii def ko ndomba bindaat lii def ko saafara li ngay bindi def ko ndomb mooy xumrul xaysi ngay bindi 114 muy xaddu jaame boo ko bindee nag ñaar yi ñu yaatal yëpp danga koy yaatal nga def ci sa turu yaay ak xaddu nafsi muy 5995 boobu mooy nekk ndomba gi tamit li muy àndal mooy karawu jigéen am lay àndal ngay def ci biir bu dee saafara si da ngay bindi suy na 14 fois suy daal boo def bu jeexee nga bindi ci biir yaa xumrul xaysi yaatal ko moo xaaf gi comme nii def ci sa tur ak sa turu yaay fexe ba wut suuf soo xam ne fu ay jigéen di dajaloo moo xam salon wala yu ni mel fu ay jigéen di dajaloo suuf sa nga tebb ci tuuti boole ko ak saafara soosu fexe ba di ko sangoo bu kii bayre jigéen bu kii maa ngi ne képp koo xam ne yàlla dogal na nga def ko bu dee bayre jigéen rek nga bëgg incha allah rabbi di nga ko am di wax ne am nañ yaakaar ne secret bi am na solo ci yow boo abonné gun nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu
ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ ñum gën a yaatoo ci la gën a wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf